na ngeen def tey li ñuy jàng moo di campagne électorale mooy diir bi laata bisub élection yi bi nga xamante ni candidat yi ak seeni parti politique dinañu jaayu ak laxasoog askan wi ngir ñu mun leen a wooteel ci ay réew yu bari campagne électorale am na solo boo xam ni dañ ko tënk ci mbirum budget maanaam xaalis ak diir bi ak it serite maanaam cadeau ya ñu cay joxe. ci kaw loolu parti politique yi mën nañu jot xaalis ngir doxal seen campagne ci anam yi ñu koy defee fii ci Sénégal campagne électorale bi dinañu ko tàmbali ci 20 fan ak juróom-ñett laata bisu woote bi te ñu dakkal ko suñu ne suba la élection yi bu xaaju guddi jotee.